des juges ñetti laaj la ma laaj ñett wax ji bëri na ku nekk di inventé lu ne bind nañ ko waaye ñetti laaj la ma laaj gis nga interview bi su audition bi su guddee maa ko guddal audition bi mënoon na durer 15 minutes audition bi mënoon na durer fukki minutes ak juróom ndax doyen des juges ñetti question la ma laaj mu pare substitut procureur ne dafa am ay laajam ma ne ko duma tontu say laaj ndax parquet boo xam ne ci complot la dëkk duma ko tontu te dinaa la wax fan ngeen complot yi naa la ci jox ay preuve mu lem ay bagaasam toog ca la ca pare kon interview mu doon na yem foofu audience bi mu doon na yem foofu man maa ko yokk maa ko guddal parce que it li ma waroon wax il fallait ñu bind ko ci dossier bi lan laa wax doyen des juges te dinaa tëjee nag ay laajam li ma ko wax mooy dossier bii lañ ma ciy jiin dara amu ci ay kat ci neen la te yow doyen des juges yow bi ma inculpé boo amee ay preuve teg ko ci table bi parce que xam nga ak droit boo mën a jël muy droit canonique li ñuy wax droit wu diine chrétienne comme diine jullit muy sax suñu aada ñun muy droit bi ñu yor ki tuumal mooy andi preuve waaye di ku ñu tiimal mooy andi preuve su ma duggoon ci bureau mu andi ay preuve teg ne ma lii de wane ne dangaa def liñ la tuumal kon wax ji jeex na bu yàgg waaye amul benn preuve boo xam ne doyen des juges génne na ko wala procureur ne liñ la tuumal lii la amut du benn preuve du lu ñuy xool du lu ñuy dégg du lu ñu bind zéro preuve un dossier vide bu amee preuve na ko génne amul benn preuve lu dul déclaration plaignante bi génnewul preuve naa ci dellu si nag benn preuve génnewu ko waaw ma ne ko nag bu ngeen amee ay preuve ana preuve yi parce que loolu day tax mbir mi gaaw dañu naan wàcc daanoo ci gën a gaaw man de su ma jiiñee nit dara bu ñu nee këtt ne jonn ma génne samay preuve teg ma ne ko nag comme amuleen benn preuve dossier bi 2021 8 mars 2021 biñ may inculpé la ma bindoon ci dossier bi mooy li ñu wax yépp weddi naa ko xaw ma sax lu niroog loolu li ñu wax yépp weddi naa ko xaw ma lu niroog loolu waaye yow ma ci loolu de ma ne ko en plus de ça nag dossier bi ab complot la te complot bi ñi ci nekk diw ak diw ak diw ak diw la kon dossier bi ñaari branche yooyu la dama bëgg Sénégalais yi déglu ma bu baax dama di kuñ doon jiiñ ba far tey man maa wëlbatiku di jiiñaate li ñuy wax l'arroseur arrosé man lañ doon jiiñ ba far man tey man maa wëlbatiku di leen jiiñ waaye Sénégalais yi laa bëgg ñu déglu li may wax nii man mi ñu jiiñ ñoom andiwuñu benn firnde benn preuve ci liñ ma jiiñ man mi leen jiiñ damaa andi ay preuve teg ko ci table bi lan laa leen jiiñ dama leen jiiñ ne complot la boo xam ne ñoom ñoo ko organisé su ma nee ñoom nag dinaa lim ay nit fii yoo xam ne ñoom ñëpp seen loxo dafa takk répp ci complot bi nee naa leen complot bi Serigne Bassirou Gueye ancien procureur de la République mi ngi ci daanaka moo ci ëpp sax ay agissement ci ko jàppale dëgg ci li mu doon def mooy commandant Abdou Mbeng tey defe naa colonel la waaye jamono jooju commandant la woon ka ca tegu te loxoom takk rëpp ci complot bi mooy général Moussa Fall nga xam ne tey moom la ñu dénk lépp luy gendarmerie
moo tax mbir mi jaral ko lu nekk. fi mu ne nii gendarme yi ne woon ci bàmmeel sax génne nañ leen soxla leen tenue Moussa Fall. ñetteel bi di maître Gabi Sow maître fàtte naa tur bi waaye Gabi lañ koy woowee moom mooy juróomeel bi bokk. ñu teg ci maître Dior Diagne bi nga xam ne ca lañ ma wax soxna la ci Antoine Diome bu leen fàtte ni Antoine Diome it lu ne mu ngi koy daj ci mbir mi bañ na ba moo dem jël ay waa BIP ne mooy aar ndaw sax di ko rawale tey ma nga Saly gannaaw suba mu nga Dakar gannaaw suba mu nga fële. ñu teg ci Mamadou Mamour Diallo bi nga xam ne loxoom takk na ci rib waaye ñooñu ñëpp boo leen dajalee nag seen digganteeg Macky Sall mi ne ci gannaaw lu juge war a mën a lu ñëtu la te teg ko fu ma teg nag li ma wax mooy yàlla dafa def ñoom bi ñu commencé ba léegi lu ñu nas rek yàlla génne loo xam ne foogewuñ ko déjà ci dossier bi rek ak niñ ko traité am na élément yu bari yoo xam ne nekk na ci déjà naa ci dellu si waaye yàlla dafa def bi coow li amee gendarmerie nationale ci njiitalu général Jean-Baptiste Tine comme coow li dafa bari woon ba gendarmerie nationale jaxasoo ci mu am coow ci biir gendarme yi général Jean-Baptiste Tine bi nga xam ne moo ne woon haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire dafa santoon ñu def benn enquête interne pour leeral mbir mi bi ñu paree enquête interne boobu dafa dafa dem jox rapport bi Macky Sall dégg naa bi mu ko joxee Macky Sall daf ko ne j'espère que c'est la seule copie de ce rapport moo wax leen ni rapport boobu moo tax ñu dàq général Tine andi général Moussa Fall ndax fi mu bëggoon rapport bi dem fi ko Macky bëggoon a yóbbu général Tine qui est un soldat digne dafa def liggéeyam correctement rapport bi dafa joxe benn procès verbal numéro 063/HC/CAB du 14 avril 2021 affaire capitaine Touré feuillet 1 à 18 ñaar ñi def enquête bi colonel Omar Diouf la ak colonel Crépin Arsène Sambou rapport boobu versé nañ ko ci dossier bi avec accusé de réception xam naa fooguñu woon ni yor nañu rapport boobu waaye fii Sénégal la tudd te patriotes yi ñi ngi fépp seen tappale yi ñu nekk du mucc ni mu amee woon ci certificat médical bi ñu doon nëppal noonu la amee ci rapport bi noonu la amee ci yeneen ak yeneen rapport bi lan la wax ci responsabilité Serigne Bassirou Gueye mooy Serigne Bassirou Gueye bi mbir mi amee moom yitteem yépp mooy woon nañu fexe ba jàpp Ousmane Sonko ci saa si moo tax ma ne Sénégalais yi yéen réglé ngeen dossier bi ba ñu bëggee def li ñuy def mars 2021 askan yépp taxaw ne du fi am boobu la dossier bi jeexee parce que buñ ma tegoon loxo mars 2021 te tey jii ñuy toog ni di wax du ma fi nekk maa nga fële Rebeuss ñu jël seen temps ne dañuy def seen instruction parce que Serigne Bassirou Gueye li mu waxoon commandant Mbengue daf ko ne je sais qu'il est trop fier dina ñëw waaye bu egsee rek téye leen ko en garde à vue après déféré ko ñu door ko mandat de dépôt loolu moo ne woon plan bi te bu ñu fexoon ba làq ma nag du ma mën a taxaw fii di wax la ñu liggéey yépp pour leeral Sénégalais du am kon foofu la ñu lajjee kon moom dafa li tubaab naan obsédé dafa amoon yitte bu rëy rëy ci nu muy def ba teg Ousmane loxo ci nu mu gën a gaawee moo tax dafa mujj di parax-paraxe
jàpp enquêteurs yi di leen def pression bi capitaine Touré pare rapport am dégg naa nag ñu naan capitaine Touré moom la àndal ak yu demee noonu wallahi ak ajjuma bi ñu ne capitaine Touré benn yoon laa ko mës a gis mooy bi mu ñëwee jox ma sama convocation benn yoon laa ko mës a gis ci àdduna xamuma ko xamaanuma ko jëflantewuma ak moom du démb du tey jii Sénégal nag ku am ngor am dignité rek ñu ne dafa am lu ne ci suuf waaye su doon loolu xam ngeen ni nguur lay àndal kon lii ko dal yëpp du ko dal dañu waxante dëgg mu def pression enquêteurs yi ne leen gaaw leen pare dossier bi ñu defee PV d'enquête yónnee ko lii mi ngi ci rapport gendarmerie bi ma wax de moom moo delloo rapport bi capitaine Mbengue commandant Mbengue ne ko changel rapport bi mu ne ko changel rapport bi ci ban anam ñaari anam yu garaaw a garaaw bu ci njëkk mooy partie rapport initial bi nga xam ne yépp c'était à décharge pour man mooy partie rapport yi nga xam ne dafa doon fësal ni lii mënul am moom la ci PV gendarmerie moom la ñu def nii souligné ko en jaune ba pare ne partie retranchée dans le PV modifié du 9/2/2011 et ayant fuité mooy partie PV bi nekk ci dossier bi nga xam ne Bassirou Gueye moom la dugal ci dossier bi fi nga xam ne enquêteurs yi commandant capitaine Touré ak capitaine Diouk fi ñu bind ne am na loo xam ne mënul ànd ak dossier siif ndax ku ñuy siif yow yaay organiser siif bi programmer ko xool état bi te nga nekkaloon ci biir nga ne ko génnal yow yaa ko ne génnal kenn newul di génnal loolu tey na xel mënul nangu nit mun nañ ko siif ci anam gi ñaareel bi ku ne man dañ maa yónnee SMS boo xam ne mun na compromettre waa ji ñu ne la ana SMS bi nga ne leen effacé naa preuve boo xam ne mun na dugal nit ñu yónnee la ko nga ne effacé naa ko ñetteel bi ñi mu àndaloon ñu d'accord ni ñoom ay fani fan ñi ngi taxaw ci buntu institut bi di gete di xaar Ousmane Sonko ñëw ak ñi ko fa jël si loolu yépp ñu Serigne Bassirou Gueye ne génne leen ko ci PV bi parce que baaxul day disculper day wone ni lii mënul am procureur de la République buy def loolu faute très très grave la parce que procureur de la République amul droit intervenir ci PV bi moom mooy le maître des poursuites c'est vrai mais enquête bi gendarme yi ñu ko dénk ñoo am autonomie parce que ñoom rek ñoo posé question ñoo dem jëli les faits ñoom rek ñoo war a mën a def seen PV kenn du modifier PV même procureur araam na ci moom mu modifier PV waaye sëñ Bassirou Gueye yemul ci loolu de PV bi nga xam ne moom la enquêteurs yi def PV boobu moo nekk nii 4 pages ak quelques annexes parmi lesquels certificat médical bi nga xam ne dàq na lépp ak audition yi loolu la woon Serigne Bassirou Gueye ne il faut ma charger dossier bi lan la def dafa dem dugg ci ay site internet dem jël ay photo yu bon gis ngeen photo yi ngeen di gis nii dem jël ay jigéen yu simmeeku Serigne Bassirou Gueye dem jël ay jigéen yu simmeeku daal koy dugal ci PV bi ne institut ba moom moo doon def annonce yooyu loolu faux la mais c'est extraordinaire PV gendarmerie bi wone na ni lii musul bokk ci rapport bi waaye li gën a neex samay avocat dañu ne woon juge d'instruction bi na def réquisition ci police cybercriminalité xool ndax yii parce que am na ay numéro téléphone am adresse Facebook ndax am na rapport ak institut ba bi réquisition yi génnee lu ñu wax amul benn rapport jegewul sax procureur buy def loolu pour charger quelqu'un parce que lim ci doon ut te noonu lañ ko waxee ci PV bi
noonu la ko capitaine Touré waxee ci témoignage am li mu doon ut mooy fexe ba ndaw see ñuy wax Ndeye Khady Ndiaye nga xam ne lu ne teg na ko tuuti mu rey doomam dañoo naroon assassiner doomam ñu fexe ba gëmloo nit ñi ni moom ab proxénète la da doon jaay ay jigéen mun a jaare foofu pour atteindre ma man. lii dama ko wax le juge d'instruction daal koy génneel des preuves teg jox ko rapport bi nga xam ne du lu ñuy laam-laame. moo tax ci fan yi fii lundi bu soobee yàlla dinaa déposer une plainte devant la chambre criminelle de la Cour suprême ak devant ligage contre Serigne Bassirou Gueye parce que Serigne Bassirou Gueye ab criminel la. tappaleem yi mu tappale moo jural Sénégal fukki bakkan ak ñeent ci ay complot yoo xam ne procureur bokk na ci ñu ko sum ñaareel bi mooy lu mu doon def yépp nag commandant Abdou Mbengue la ko doon defloo parce que bi enquête bi paree ba capitaine Touré ak capitaine Diouk di ko doon jàppale joxe commandant Mbengue da leen génne ci mbir mi verrouillé te moom nangu na ko ci PV gendarmerie bi enquête bi moom nangu na ni moom la Bassirou Gueye ne changé mbir yi mu changé ko su ma leen di wax ni noir sur blanc la de moom nangu na loolu moo tax ma ne boole naa ko ci parce qu'il est complice parce que nit ak nu munti demee ak loo bëgg-bëgg carrière buñ la joxee ay instructions yoo xam ne dëppoowul ak yoon da nga ko war a bañ balaa bés bi ñu ne moom la mbir yi am ba ñuy accusé 15 jours avant général Moussa Fall dafa yebal ay nit dafa yebal benn MDL chef te loolu mi ngi ci rapport bi te ñaari gendarme confirmé nañ ko yebal MDL chef woo directement commandant Abdou Mbengue ñu tëb toute la hiérarchie de la brigade de recherche daa di woo benn MDL chef ne ko demal bërëb sàngam boo demee na nga surveiller bërëb bi parce que dañu wax ni diw dafa tëj benn xale boo xam ne mineur la di ko torturer moom commandant Moussa Fall kon moom bokk na ci ñi nga xam ne du jiitu loolu ak gradam bi mu nekk ak position bi mu nekk teg na benn complot pour ne dafay fexe nu muy ootelee Ousmane Sonko pour jàpp ko te lii nekk na ci rapport bi waaye man mii di wax ak yéen MDL chef boobu ñëw na ba ci man ne ma man mii la ñu yebaloon foofu bu ma demee fexe naa ba dugg ci bërëb ba bu ma ko xoolee ba pare dama génn ne leen li ngeen wax mënul am fii non seulement gisuma ko faaye mënu fa am parce que bërëb boo xam ne famille dëkk na fa ay nit nekk nañ fa loolu mënu faa am lii bañ may téye section de recherche ma def fa juróom-benni fan MDL chef boobu fekk na ma foofu wax ko kon général Moussa Fall li mu def déshonneur la pour armée yàgg nañ koo tuumal nag ay complot yàgg nañu wax ni loolu mooy métier am colonel Abdou Aziz Ndaw bind na ci lu bëri ci livre am waaye lii lu ko firnde la Mamadou Mamour Diallo moom Sénégal yépp xam nañ ni takk na ci ndax mbañeel gi ma bañ ci ni ma ko yoolee ci ni ñu fexee ba escroquer xaalisu Sénégal ci dossier bi ngeen di dégg muy 94 milliards yi te démb wax naa ko juge bi nee naa ko yéen justice matu leen justice opposants yi ngeen fi nekkee di tëb di dal lu leen Macky Sall ne def leen ngeen def lu mu leen ne teg leen suuf ngeen teg ndax dossier 94 milliards yi fii laa ko andi doyen des juges ne classement sans suite parce que donte li ñu wax am na Ousmane Sonko du moom moo ko war a dénoncer est-ce que dégg ngeen wax jooju ku fekk ñuy sàcc nga yooxu ne ëpp sàccee ñu ne la bàyyi sàcc bi mu dem parce que yow yaa ko wax boroom kër gi rek moo waroon yooxu ci loo xam ne suñu alal la ñun ñëpp sénégalais yi may député un député représenté sénégalais yëpp warul mun a wax ci turu sénégalais yi procureur ma def recours ci moom mu jël mbir mi teg ci tànkam
waaye yàlla woo yàlla comme dama saisiroon OFNAC génne benn rapport bi dina publier dañ ko génne ñëpp gis ko. xam nga rapport bi lu mu wax nee na li Ousmane Sonko yépp wax dëgg la escroquerie bu extraordinaire la ba pare laaj procureur ne ko ubbil ay poursuite contre Mamour Diallo ak ñi mu àndal. procureur bu bees bi mi ngi teg tànkam ci rapport boobu Macky Sall daal di génne décret nommé Mamour Diallo ànd ak moom xam ma fan ñuy signe mel ni ñu jaaxle. Sénégal lii moo fi am balaa ngay ànd ak Macky Sall rek nekkal sàcckat wala ngay reykatu nit mu kontaan nag daal lay nommé. C'est extraordinaire ni fii rek la mun a am waaye ci PV audition yi nga xam ne Ndeye Khady def na ko moom ci boppam nee na biñ koy njëkk a jàpp yóbbu ko section de recherche Mamour Diallo da ko woo ne ko proposé naa la 40 millions nga changé sa version mu ne ko def ma ko mu proposé leen ba benn saa mu ne ko kon jox naa la 200 millions nga changé sa version pour enfoncer Ousmane Sonko. ndaw si diiñe ngoog bëgg nañu rey sa doom proposé nañ la xaalis menacé nañ la toj nañ sa boppu jëkkër nga am sa dignité ne lii duma ci dugg parce que du dëgg duma ci ànd kenn. waaye yéen ñépp nag dégg ngeen enregistrement boo xam ne Mamour Diallo ak plaignante bi Adji Sarr ñoo toog di wax mu naan ko liñ nga digoon yépp dinañ ko def. bu procès bi rombee dinañ la jox sa visa ak sa passeport ak li ñu la waxoon yépp nga génn réew. xam nga loolu du lu ñuy werante man li ma wax yépp dama ay évidence la ay preuve te kenn tegalaguma benn preuve ci ñoom li ñuy wax. moo tax ma ne dossier bi jeex na bu yàgg wax jee bëri rek. maître Gabisso bi nga xam ne nag goro la ci Mamour Diallo gorom la. maître Gabisso boobu bi mbir mi amee dafa ne moom yéegul tinul ñu dem ba ci biir mu ne 15 jours avant les faits recevoir naa xale bu jigéen bi jox ko ay conseil ñu doxati gynécologue bi mu demee doyen des juges intéressé ko ci PV bi dafa ne maître Gabisso moo ko woo la veille le premier ne ko est-ce que suba di nga nekk Dakar mu ne ko waaw mu ne ko déglu ma. le lendemain mu xëy ba guddi waa ji woo ko ne ko dafa am xale bu jigéen bu am problème sàngam damaa bëgg nga dem jëli ko mu ne man bëgguma woon sax waaye dañ ko ne xale bi fi mu ne nii mi ngi diggante dee ak dund soo demul du baax comme médecin la bu ne su ma demul mun nañ ma ne assistance à personne en danger non assistance à personne en danger mais ne bi ma demee ba foofu biñ ma andi leen ndaw si dama leen ne kii la kii ngeen naan mi ngi diggante dund ak dee kon moom ci ñu ràbb affaire bi la ci diggante mag Mamour Diallo ak lu ñu séq te loolu mi ngi ci dossier bi juge bi gis na ko. maître Dior Diagne bi nga xam ne mooy soxnay Antoine Diome yéen ñëpp gis ngeen li mu njëkk a rëccal te tey mu andi problème ci biir baro bi ba tax duma ci sori waaye Sénégal yëpp gisoon nañ wax mbir mi naka la war a demee bu leen ko tëj bu leen ko jàpp na ngeen def nii dañ fexe ba procès am rek ñu fexe ba yàq deram ngeen bàyyi ko mu ñibbi mooy plan bi rek ñoom Antoine Diome moom ak keneen ak keneen waaye moom it seede am na ni bés ba moom moo àndoon ak ndaw si ne da koy yóbbu section de recherche ba fekk fa Ndeye Khady menacé ko ne ko da ngay dof boo deful lii dinañ la rey kon moom it ci complot bi la bokk. kon yii yëpp dañ ko andi ak ay firnde jox ko doyen des juges ne ko bindal jox ko papier yi koy wone ak preuve yi teg li gën a neex gis nga nee naa leen audience bi man maa ko guddal ndax mënoon na durer 15 minutes waaw may laaj sénégalais yi nag dossier bi ni mel yow jiiñ nañ la nga jiiñaate li nga jiiñaate yépp nga am ay preuve yoo teg te wax naa ko doyen des juges nee naa ko yow fi mu ne nii say enquête xam nga fan nga ko war a orienté mooy ñi def complot bi te ci li ëpp ci li muy def actuellement loolu la parce que amul beneen pexe
ñu ne ko ñu def complot bi fàttale naa ko li ñuy tuddee scandale Watergate États-Unis defe naa ñëpp dégg nañ ko. lan moo doon Watergate mooy ñi yoroon nguur gi dañu nasoon benn complot contre opposition complot bi mujj éclaté waaye complot boobu moo mujj yóbbu ba président Nixon mujj démissionné ma ne ko foofu nga war a yóbbu sa enquête ndax amoo dara ci viol amoo dara ci agression amoo dara ci menace de mort benn firnde bu ñu mën a tegal ci table bi amul. léegi nag ku lay jiiñ mënul andi preuve est-ce que yow yaa koy jox preuve ku la jiiñ mënul andi benn preuve. benn question la ma juge bi laaj mooy est-ce que di nga nangu joxe sa deret pour ñu def test ADN. ñi kilifa yu toll nii yépp daje def seen complot ba ficelé ko complot bi éclaté yàqu amuñu lenn lu ñu mën a teg ci table bi ñu ne man ma jox leen sama deret man Ousmane Sonko ñu yóbbu ko xaw ma fan daal di génn ne conclusion yi mooy lii. may leen xanaa ngeen dem jëli deretu Bob Marley de sama deret man mii ilaa yow mi du ngeen ci jot sama tuflit sax du ngeen ci jot waxuma laa sama deret parce que ñàkk mu ful la ba foofu su dee dossier bi yépp loolu moo ci des jox ñu sa deret ñu dem daje ak xawma kan yóbbu ko ay France ak fu kenn xamul ñëw ne lii daje na wala lii dajew kon de xam ngeen ni seen dossier jeex na. ndax su dossier bi desee lu dul jox ma sa deret jox ma la sa deret na tëj dossier bi te ubbi dossier complot bi du am lu toll nit toq ci sama deret ndax benn su dossier bi sax doon dossier bu évident amul lenn lu ma tënk ci loi Sénégal pour ma joxe sama deret loi dafa nekk nit parce que loolu du preuve bu mat moo tax loi imposé wu ko nit dafa ne nit ki su ko neexee mu joxe deretam su ko neexee du joxe dossier boo xam ne damaa ëmb 2 ans plus tard wasin amul damaa li fen suñ ko génne woon dëkk bi fen dootul des ci dëkk bi nga naan nit ki jox ma sa deret ma ne doyen des juges sa juróom fukki xel bu mu xalaat ma jox la sa deret ma jox la sama deret comploteurs yi su dee nee nañ dañoo def prélèvement fan la président prélèvement bi dem Abdou Mbeng moo ko yor ak Bassirou Gueye ñoom ñu doon complot yor seen prélèvement mën ko substituer lu leen neex mun def lu leen neex ñu ne ma jox ma ba ñu defee dañu yóbbu benn clinique kooku ne leen mënuma def analyse yi parce que jamono ji amuñu produit loolu yépp mi ngi ci dossier bi ñu wëlbatikuwaat dem wëri beneen docteur bu jigéen kooku ne leen dinaa ko mën a def de waaye il faut ma yónnee ko fu ñu koy defee te ensuite suñu amul luñ koy comparer mënuñu dem fenn man ñàkk naa fulla ba jël sama deret naan maa ngi koy jox Serigne Bassirou Gueye ak Abdou Mbeng ak doyen des juges ak xawma kan may leen loolu du am dossier bi foofu la jeexee jox ma sa deret du ma la jox sa deret sama deret dossier ba jeex na kon ñaareelu laaj bi ma laaj mooy ndax seq nga ak ndaw si dara ma ne ko je ne te permets pas nga poser ma cette question que ce soit la dernière fois du ma ko nangu ndax sama dignité ak sama intimité ci dossier complot bu mel nii mayuma kenn mu ciy wax man dans 16 mois ñaan naa yàlla nekk président de la République du Sénégal boo amee sa preuve génneel boo amul toppal na li ñetteel bi mooy ndax reconnaître nga dem nga fa ak yan date nga fa dem ma ne ko sëñ bi man du ma toog ci mbedd mi fu ma dugg daal di bind date bi dugg naa fi daan naa fa dem moom wax naa ko ñëpp dégg ko waaye ban date la ak ban date ak ban heure jàpp ma ko ñetti questions yi di la ma doyen des juges posé amul beneen ñetti question la ma posé amul beneen la ca des yépp mooy li ma wax man te mu feeñ te muy ay preuve yu leer yu mu paree ñetti question yi la pare ci affaire bi moom bi procureur jëlee kàddu ne day laaj may laaj sénégalais yi parquet bu bokk ci complot bi est-ce que man war naa toog di tontu ay question
lu ne fàng parce que administration continuité la c'est le même parquet ñoom tey ñooy def poursuite sur la base de ce que Bassirou Gueye a laissé ici moo tax dossier bi juge bu jaaree yoon bu matee juge bés bi ma déglu lendemain la wala clôturer dossier bi def classement sans suite parce que amul dossier et il le sait la ca des yëpp wax yaakaar ni mën nga yàq deru nit tey laa gën a siiw ci Sénégalais yi tey laa gën a dëgër tey laa gën a am ndax bi ñu commencé wax ba léegi ah su ma génnoon fi ngeen gis de te ñaari élection jaar na fi te gis ngeen samay campagne kon ñi ngi sant yàlla kon échec total la dégg naa nag ñu wax ci lu bëri nee nañu dama doon menacer juge bi man menacé wu ma juge bi de juge bi dama ko wax li ma ko wax dama ko ne Sénégalais dootuñu nangu réew mi di tàkk ci benn acte boo xam ne benn magistrat moo koy posé parce que nag moomu leen nit ñi de moomu leen nit ñi de doxal leen yoon wax droit jàmm ne ñooy lu ko may nag su ngeen taalee réew mi du ngeen ci mucc loolu nag maa ko wax te am naa sañ-sañ bi parce que nag dafa doy ñaari bakkan yi fi mujj rot su juge cour suprême defoon liggéeyam xam ni arrêté bi préfet bi jël arrêté bu illégal la mënul tere nit ñi manifester ci base boo xam ne amul kon bakkan du rot na magistrat yi delloo ci seen xel ci yàlla te bàyyi li ñu nekkee ñoom ñépp xam nañ ni da ngay gis dara am magistrat boo dajal ci ruq mu ne la li mu def du yoon de waaye xam nga rek avocat yépp xam nañ ni lii du yoon waaye ñun jàng nañu nag dofuñu man nu mu tuuti am naa DEA en droit am nañu ay avocat am nañu ay magistrat nañu bàyyi dunguru gu ñu nekkee ci Macky Sall te doxal yoon suñu bëggee jàmm am ci réew parce que ma waxaat ko moo tax ma yoon gars yi jotagul dem leen toog bu dee bëgg nañu taal réew mi rek nañu essayer def lu ñu warul def ci dossier bi léegi naa Macky Sall ku mu gis ne ko lu fi xewoon du fi xewaat lu ko raw moo fi xew nañu delloo ci seen xel te respecter Sénégalais yi réew mi tal na leneen nit ñi lekkuñu naanuñu nit ñi liggéeyuñu nit ñi fajuwuñu réew mi nit ñi sonn nañ ngeen xëy suba ba ngoon jot di complot pour ni ngeen liquider adversaire politique loolu ba kañ ay magistrat leen ci jàppale foo mu jeex wax nañu tamit ni xaw ma lan ay mystique ak lu ne man de ku ma xam-xamee moom mystique ki wóolul boppam mooy mystique ndax bañ duggee ci bureau ba si suuf yépp ndox la woon avocat yi non bul jàll lii saafaral gars yi ne ko waa mais doyen ndox mi nu mu demee mu ne non est-ce que ci toiture bi la jógee toiture bi de moo gënoon a sec fii est-ce que ci toiture bi la jógee greffier bi ne ah non non clim bi la clim bi kenn taalu ko fu ndox di jógee gars yi ne noonu nañu xaar ba ñu fobeere man ma dox jaar ci kaw ndox li dem toog jàpp sama ñàmb ndax man Macky Sall su dee xërëm rek la yaakaar du musa am dara ci man te teguma ko fenn du dul gëm yàlla wóoru ko ak nit ñu baax ñu nekk ci réew mi di ma ñaanal te kenn xamul nu mu toll man yooyu jaaxaluma ma nga bandaas loxo bi fii ba fii xam naa dañ ko ne bul nuyu gars yi loolu day wane manque de confiance te juge bu manqué confiance rek def pression ci kawam day yomb juge bu ragal def pression ci kawam day yàgg moo tax wax naa ko nee naa ko pression yi ñu lay teg yépp xam naa ko Antoine Diome mi ngay jàppool chaque jour ñu lay wax yéeg nañ ko menaces yeeg proposition yeeg yëpp nañ yéeg nañ ko parce que ku mun a am document yi ñu am xam nga ni réew mi jaaxaluñu ma ne ko mais na nga jël sa responsabilité parce que réew mi du jeex de fii la nekk loolu moom maa ko wax te je l'assure kon lii moo xew démb amul leneen te wax nañ ko it fàttali naa ko nag ne ko man j'ai rien contre lui
te dafa di juge boo xam ne ñi ko xamoon démb ak barki démb nee nañu ku jub la woon ku dëddu woon la démb ak barki démb laa wax ndax gis nañ fi lu ne te dossier bi du n'importe quel dossier ndax Macky Sall bakkanam la ci teg nee naa ko xam naa liñ la sant liñ la sant mooy même su dee dossier bi amoo ci dara fexeel rek ba renvoyer en procès mu doon un procès moral ndaw si ñëw taxaw naan fii la ma def lii fële la ma def lii nangam nangam ma ne ko loolu lañ la sant te loolu du sa liggéey yow xam nga ni loolu du sa liggéey ma ne ko tey aw ma dara contre toi waaye nag dossier bi balaa ñu la koy jox sax février 2021 bi loo dossier bi ne kët ne jon nga publier woon sa page Facebook benn article boo xam ne dañ ma doon saaga ci article est-ce que kooku jaadu na man ma wóolu ko koo xam ne joxaguñ ko woon dossier bi xamuloon sax nit nañ ko mus a jox dossier bi mu publier ci page Facebook am benn article benn waaye Macky Sall bu nekk France bu ma doon saaga man ak bu ma condamné ci dossier bi ñu teg ci ay 9 mois ñu woo ko moom jox ko dossier bi est-ce que loolu war na dal suñu xel ñu ci Sénégal la ñu ne ma ne ko sa digganteeg ñoom xam naa ko ndax xaritu Aïssata Tall Sall ba tuddee ko doom Aïssata Tall Sall moom bi affaire bi amee moo fi génne woon force occulte moom Aïssata Tall Sall ñoom ñaar duñu réeroo xaritu Abdoulaye Daouda Diallo la bugguma dugg ci ay affaire nett ku bandum sax waaye li xew yépp xam nañ ko ma ne ko mënuñu laa wóolu bis boo defee li nga war a def nag dinañ xam ndax mën nañ laa wóolu wala mënuñu laa wóolu lii moo xew démb ci bureau des doyens des juges amul leneen tegal nañ ko lii génne nañu lële ay feni neen ñetti question yi daal la ma waa ji laaj raxasu ci pare na ci affaire ba moo tax ñu ne ko dossier bi nag da nga koy continuer bokk na ci li nga war a def il faut nga déglu général Moussa Fall instruction day mat on instruit à charge et à décharge faaw nga déglu général Moussa Fall faaw nga déglu commandant Abdou Mbeng faaw nga déglu ki ñuy wax MC Niass ndax dafa taxaw publiquement ne moom am na ci ay firnde yu leer nañ te génne na benn audio bu ñëpp gis faaw nga woo ko déglu ko ndax booy instruire li tubaab naan lépp lu nga xam ne mun na contribuer à la manifestation de la vérité lépp li nga xam ne mun na génne ay firnde da nga ko war a xool ñu ne ko donc da nga ko war a déglu da nga war a déglu Mamadou Mamour Diallo nga xam ne mooy bàyyi mbir mi da nga war a déglu maître Gabi Sow ak maître Dior Diagne da nga war a déglu surtout également le capitaine Touré lii boo ko defoo instruction foo mu matal xam nga ñële jeexal nañ ki ñëw jiiñ amul benn témoignage à charge contre man benn juge bi interrogé lu mat 10 témoins xanaa ña fa nekkandoo ak moom ay patron am ñi mu doon liggéeyandool ñépp témoignage à décharge ñépp dañ maa setal benn témoignage à charge amul ñun ñu am ay témoignage à charge contre eux yu bëri moo tax ma ne ko il faut nga déglu ñi ndax boo leen déglu defoo instruction jarul paraxee jarul tëb foo nga déglu leen kon mbokk yi lii la ñu bëggoon leeral ci Sénégalais yi parce que dossier bii du dossier judiciaire dossier politique la moo tax bi mu dooree ba léegi dañ ko traité politiquement suñu respect ci institution judiciaire mu nga yem ci suñu woowee ñu dem uyu leen waaye seen doxalin musul dal suñu xel bi ñu nekkee ci politique ba léegi justice dafa mus a dal suñu kaw te musuñoo plainte ba justice traité ko musul am kon ñooñu mënuñu leen wóolu lii daal moo am démb amul leneen lu ci yokk moo wax ko sénégalais yi ñu dégg parce que ñoom ñooy véritable justice ci affaire bi te àtte woon nañ ko ba noppi démb tey doog a ñëw kon je vais résumer en quelques mots
ce que je viens de dire en français,